léegi nag mbokk yi defe naa waxoon nañu baada salaam mooy lan ñu fàttali ko. baada mooy après, salaam mooy sëlmal. li tax mu lay war mooy dangaa yokk ci julli. am na loo xam ne boo ko yokkee ci julli ga day yàqu dinañ ci ñëw ak yow. xabla salaam, xabla mooy avant, salaam mooy sëlmal waxoon naa la ko. lii tax mu lay war ci julli moom xabla salaam mooy dangaa wàññi ci julli gi. léegi nag nga ne ko man dama amee xabla salaam maanaam julli gi dama waroon a sujjóot xabla salaam ma fàtte ko ba sëlmal. comme avant ngay sëlmal ca nga waroon a sujjóot ñaari sujjóot nga fàtte ko ba sëlmal nag léegi nga ne ko lan moom war mu ne la xam nga nooy def comme jógagoo fi nga toog yow fi nga toog doon julli comme jógagoo fi dellul rek nga sujjóot ñaari sujjóot taayawaat sëlmal. kon xam nga yaa ngi mel ni kuy sujjóot ba'da salaam mais xabla moo la waroon nga fàtte ko moo waral mu may la opportunité boobu muy benn opportunité nga ne ko ah bi ma koy fàttaliku de yàggul sax yàggul waaye génn naa jàkka ji wala génn naa sama néeg bi ma doon jullee mu ne la ah bu boobaa nag julli gi yàqu na. nga ne ko lu tax mu ne la ndax yow bi ngay fàttaliku ne man dama waroon a sujjóot xabla salaam fàtte ko sëlmal génn nga jàkka ji wala génn nga sa néeg ba nga doon jullee mu ne la boobaa nag julli gi yàqu na. nga ne ko ah lu ma war kon mu ne la da ngay julliwaat da ngay baam waxtu wi. loolu mooy li war ki nga xam ne dafa fàtte sujjóot xabla salaam ba jóge fi mu doon jullee génn jàkka ji wala mu génn néegam. nga ne ko waaw loolu rek moo ci pexe mu ne la des na dina la may beneen opportunité. nga ne ko mooy ban mu ne la xam nga ku bàyyi ñaari sunna ci julli ci la sujjóot xabla salaam di war mu ne la léegi nag wàññal su fekkee ñaari sunna rek nga bàyyi may naa la opportunité julli gi yàquwul. nga ne ko man de li ma bàyyi mat na ñetti sunna wala lu ko ëpp mu ne la ah su boobaa nag julli gi yàqu na. loo ciy dégg mooy xabla salaam su fekkee ne daf laa war ba nga fàtte ko ba sëlmal bu fekkee fa nga doon jullee jógagoo fa da ngay sujjóot rek ñaari sujjóot taayawaat sëlmal. su fekkee ne nag xabla salaam daf laa war ba nga fàtte ko sëlmal nga jóg fa nga doon jullee moo xam sa néeg la nga génn néeg ba wala sa jàkka ja la nga génn jàkka ja même bu fekkee ni génnoo néeg ba ndax mën ngaa julli nekk ci biir néeg bi tëdd wala nga toog def say mbir mu xaw a yàgg tuuti bu boobaa nag julli gi yàqu na. nga ne ko waaw d'accord léegi man nag ba'da salaam laa fàtte dama doon julli bu mu mën a doon nag ma ba'da salaam war ma fàtte ko ba jóg fa ma doon julli. mu ne la bu fekkee ne ba'da salaam la danga koo fàtte jóg fa nga doon jullee donte at la daaw la woon ci heure bii nga fàttaliku ne man de sama julleeg daaw ga moo xam suba la moo xam tisbaar moo xam takkusaan moo xam tis moo xam gee la dama cee amee woon ba'da salaam war koo sujjóot fàtte woon naa ko sujjóotuma ko sa xel ñëw ci ren mu ne la boo yoroon jàpp demal nga jàppi ñëw sujjóot ñaari sujjóot taaya sëlmal. sujjóot yooyu nga sujjóot mooy dem réparer jullig daaw googa nga fàtte woon ba'da salaam. kon li nga ci dégg mooy sujjóotu ba'da salaam boo ko fàttee donte at la su fekkee yaa ngeen jàpp fa nga toog sujjóotal ñaari sujjóot taaya sëlmal. su fekkee yoroon jàpp demal nga jàppi ñëw sujjóot ñaari sujjóot taaya sëlmal mooy réparer julli goo nga xam ne at la woon yaa ngi koy door a fàttaliku te ba'da salaam waroon la ci. lii ma wax defe naa ne ku dégg olof war na leer ci yow. xabla salaam boo ko fàttee xabla mooy avant asalaam mooy sëlmal. bu fekkee xabla salaam dafa laa war xabla salaam mooy boo wàññee ci julli gi ñaari sunna wala lu ko ëpp yow nga fàtte sujjóot xabla salaam ba sëlmal da nga fàtte sujjóot xabla salaam ba sëlmal fi nga toog bu dee jógagoo fa mu ne la sujjóotal ñaari sujjóot nga taaya sëlmal. su fekkee nag jóge nga fi nga doon jullee moo xam jàkka jële moo xam sa néeg la ba génn wala boog sax génn goo fa waaye nag diir ba yàgg na julli ga yàqu na. su fekkee ba'da salaam nga fàttee sujjóot donte at la su ci sa xel ñëwaatee sujjóotal ñaari sujjóot taaye sëlmal loolu rek moo koy réparé. defe naa ne mbokk yi li leer na. Sëñ Omar Faye mu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla ni yàlla niiteel yoon te musal ni ci noonu ba beneen yoon ñu wax leneen lu am njëriñ insha allahu.